waaye sëñ Daouda maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw information boobu jotoon déggoon naa ko démb kay ñu ni Russie am na kiiwu américain yi mu jotoon a wàccee si mer Noire bi xaw ma nag moom la wala waaye daal Russie moom ku nekk xam ne lépp lu mu gis matériel yu mu gis biir Ukraine moom da koy bombardé amul saay wax waaw actuellement nii waaw gars yi seen formation yi pare na parce que sànq maa ngi gis kiiwu Grande-Bretagne bi di waxaat lu mel noonu ni am na ay dizaine de pilotes yu ukrainien yoo xamante ni defal na leen formation ba pare actuellement nii pare nañu quoi pour que ni daal aussi tamit neen si mois de juillet bi si la ñuy jot F-16 yi mois de juillet yi xam nañ ndaxte gars yi ñoom seeni mbir moom kenn xamu ko 2023 bi waxoon nañ ni mois de lan lañ waxoon mois de février lañ waxoon ni ñuy jot F-16 yi mais daal mi ngi noonu rek tey ji aussi tamit Orban jot na kii Zelensky jot na taxaw toogal Zelensky waxtaan ak su lu bëri Orban si boppam nee na mi ngi jéem a convaincre Zelensky pour ñu waxtaan pour ñu fexe waxtaan si nu mu gën a gaawee daal pour jàmm mën a am waaye le fait que am naa si kii bu baax quoi am naa si xel mu rafet ndaxte le fait que moom mu d'accord ak toog ak Orban pour man daal xëy na njort mën na rafet ndaxte ñoom xam nañ baax que ni élection américain yi soreetul mois de novembre la te ñoom ñi nga xamante ñooy ngemb Ukraine ñëpp daanu ñoom ñëpp daanu Joe Biden nag moo si des te ñëpp nee nañu sondage yi dafay daanu sondage yi mu jot a def daal kenn dafa wane ni Joe Biden da koy gañe waaw ba tax na daal Orban moom nee na jot na toog ma waxtaan ak moom si lu bëree bëri mais nag am na benn information bu ma gis que ni ñun Zelensky nee na maanaam dafa bañ cessez-le maanaam daal Orban dafa ko doon proposé cessez-le-feu mais Zelensky moom neen dafa bañ waaye daal Orban daal si li mu wax daal nee na actuellement nii daal ñoo ngi waxtaan affaire yaa ngi avancé daal te am nañ yaakaar ni affaire yi mën na réglé wu si balaa muy yàgg daal mën na réglé wu ndaxte waxtaan moom balaa muy am il fallait que am ko sonn wala boog ña koy jàppale sonn waaw bien vrai que nag waa États-Unis Louis Austin moom nee na Ukraine am na beneen ndimbal buñ ko war a jox fan yii nii xam 5 xam ñaati milliards de dollars war na leen ko dimbaliwaat ñoo xam naa li ni kii doy na waar quoi moo tax fan yee passé rek joxoon na leen plus de 60 milliards de dollars te instant bi loolu nee na pëng ba leen di joxaat leneen moo tax Donald Trump li mu wax man na kii quoi que ni Donald Trump moom daf ni woon su ma yéegee damay wax Zelensky mu waxtaan bu fekkee waxtaanul ma arrêté ndimbal yaa nga xamante ni ñoo ngi koy jox Ukraine bu fekkee nangul waxtaan waaw mu ni Russie nag da leen di proposer ñu d'accord waxtaan ba bu nu d'accordul moom mu continuer di leen di dimbali Ukraine te Donald Trump xam na baax que ni Russie moom nee na pare na pour waxtaan si kaw nag ñu nangu proposition yi nga xamante ni waa Ukraine nangu nan ko mu dëkk yi mu jot a amal waaw ba tey ambassade bu Israël bi nekk Kiev moom dafa signé benn document boo xamante ni dafay tegtal ni bépp ukrainien boo xamante ni da nga am double nationalité maanaam nga nationalité Ukraine ak nationalité Israël du ñu la may ngay génn Ukraine ndaxte xam nga boo yoree ñaari nationalité fu la neex ngay dëkk bu la neex ngay féetewoo quoi waaw léegi nag ambassade
bu Israël bi nekk Kiev moom dafa signé benn décret dafa signé ak waa Kiev benn décret boo xamante ni bépp citoyen Israël boo xamante ni da nga am double nationalité maanaam Israël ak Ukraine duñu la may ngay génn dëkk ba surtout nga maanaam li commencé 18 ans ba 60 ans boo amee 60 ans jëm kaw nag dina la may nga génn mais boo amul 60 ans 18 ans ba jëm noonu moom duñ la may nga génn. aussi tamit si la ñu jëlaale beneen décret ñoom waa Ukraine ni bépp réew boo xamante bépp citoyen Ukraine boo xamante ni da nga am double nationalité ak réew mu mënta doon nga nekk góor doo génn biir Ukraine. loolu tamit waa kii wax nañ ko waa Ukraine décret boobu jël nañ ko depuis guerre bi commencé ba léegi nag décret ñoo ngi koy jël pour rek jàmmaarloog Russie waaw mais ku nekk xam ne nag Israël moom bien vrai que début ba wanewul woon boppam ci kaw mais mi ngi doon def ci suuf naaka loolu la Russie xam bien vrai que moom dafa neutre Israël dafa neutre mais ku nekk xam na ni bari na réew yu naan dem neutre fekk neutre ñoo ngi def li ñuy def ci suuf ndaxte ku nekk xam na ni Zelensky juif la te yaakaar naa ni le fait que Poutine dàq juif yi maanaam banque juif yi nekkoon biir Russie yëpp mu dàq leen génnee leen fa créé fu moom banque boppam kon nga xam ne kooku foo jaar dina maanaam daal du mën a neex juif yi daal bien vrai que juif yi doon noonu laan soo ak ñoom mais Poutine bi mu depuis que ba mu ñëwee si la dàq banque juif yëpp mooy banque yi ngay gis fii si moo xam muy Afrique ak Europe ak ay yooyu banque yooyu yëpp Russie yoo xam ne banque yooyu yëpp juif yi ñoo leen moom waaw moo tax ñu am doole ñoom FMI ak banque mondiale Fonds monétaire international yooyu yëpp mën nañ wax ne ay koom-koomu juif yi la waaw te ñoom bu mu xasee ba téye sa koom-koom nu la neex lan lay manipuler loolu la Poutine xam moo tax mu dégager leen Russie ndaxte ku nekk xam na ni Poutine dafa am ku koy xelal koo xamante ni ku am bopp la ñu naan ko Alexandre Dogin déjà sax moo tax bëggoon nañ ko rey fan yële jamono yële passé ba pièce boobu doom ji moo su mujjoon daal waaw moo tax daal affaire affrontement bi am diggante Israël ak Hamas man personnellement bi ma defee sama analyse dama ni benn ñaari diil lay mën a nekk benn Russie moom moo nekk ci biir wala Israël nekk ci créer affaire boobu man ñaar yooyu laa wax aussi ma demaat ma xal defaat ba sama beneen analyse ñu ne am na ay ngànnaay OTAN yoo xamante ne gis nañ ko ci waa Hamas muy ay ngànnaay yoo xamante ni gars yi ñoo ko nangu woon ci waa Ukraine maanaam daal le fait que mu sullil Israël coow bon Israël dana tal leneen loolu di jàppale Ukraine te aussi tamit ku nekk xam na ni Iran dafa am doole côté boobu moo xam mooy outil yi ak waa Hezbollah ak ñi nekk biir Irak mooy coalition islamique yooyu bi nekk biir Irak te ñoo ñëpp dañu am doole côté boobu te ñoo ñëpp la fekk comme ni ma ko waxee rek jamono la passé ni Iran da leen formé pour stopper Israël loolu moom mooy li nga xamante ni moo nekk waaw bien vrai que du mën woon créer biir Syrie ndaxte ku nekk Syrie xam na ni Syrie léegi la rek mais Syrie dëkk bu amoon doole la Syrie réew mu amoon doole mais depuis que fa OTAN duggee ci la xaw néew doole nii
waaw beneen bi si topp mooy que ni Chine moom mooy yokk guerre bi nekk biir Europe ki wax loolu mooy Jens Stoltenberg mooy njiitu OTAN moom nee na situation moo nee na Chine moom mooy conflit bi nga xamante ni moo am Europe mooy que ni muy Russie nee na depuis seconde guerre mondiale ba léegi nee na Jens Stoltenberg nee na nee na Chine moom mooy jàppale Russie si guerre bi nga xamante ni moom moo am nee na le fait que guerre bi yàgg boobu ba léegi Chine moom mooy jàppale Russie si ay drone ay missile ak ay fournis technologie di leen jox technologie électronique ak maanaam ñoom neen Chine moom mooy jox Russie ay technologie ak électronique nee na loolu yëpp nag mu wax moom njiitu OTAN bi nee na alliance bi nga xamante ni am nañ ko biir maanaam si côté Asie bi ñu Japon Corée du Sud Australie ak Nouvelle-Zélande nee na dinañ def pression si Pékin si Chine maanaam pour mu arrêter li muy def biir li muy jox maanaam li muy jàppale Russie moom Jens Stoltenberg loolu wax ndaxte nee na ku nekk xam na nag foofu du muy Japon Corée du Sud ak Nouvelle-Zélande ak Australie foofu zaaru OTAN moom lañ fa créé mais vrai que du OTAN mais zaaru OTAN la ndaxte ku nekk xam na ni alliance yi am si àdduna bi yëpp 4 alliance la mooy alliance OTAN bi ak alliance boobu nekk côté asiatique muy Nouvelle-Zélande Japon Australie ak Union africaine ak alliance entre Russie ak Chine ak Corée du Nord 4 alliances yooyu moom la si 4 alliances yooyu ñoo amagum si àdduna bi ba tax na daal moom nee na depuis que guerre bi commencé ñoom waa OTAN amul benn arme boo xamante ni jox nañ ko waa Kiev yaakaar naa loolu moom bu ngeen ko waxee tamit dañ koy wax rek waaye nekkul lool nee na nag loolu preuve la si Donbass maanaam fekkoon nee na dimbali ngeen Ukraine kon loolu doon daal moom la Jens Stoltenberg wax. waaw mais pourtant actuellement nii gars yi booy xool dafa mel ni ñoo ngi seen fin de ndaxte ku si mel ne États-Unis ak France booy xool ñoom li ñu teg yëpp actuellement nii seen géopolitique nationale li ñu demee nii da ngay xam ne affaire bi mu ngi si fin quoi mu ngi si fin ndaxte ku nekk xam ne ni France Barthélémy bu nekkee premier ministre France dootul amati sañ-sañ naan dafa yóbbu ay militaire te yenn armée yi sax dootul amati sañ-sañ di fa yóbbu pour wax la xëy na nag d'une part xëy na France ñoom ci seen biir ñoo teg seen deal pour li nga xamante ne ni kii waxoon na ko li nga xamante ni Macron waxoon na ko te loolu nekk na loo xamante ni lu mënul nekk la te bu jékkee-jékki génn si rek dafay am leneen lu muy niru waaw ba tax mu njëkkante tas ensemble bi te xam ne bu tasee ensemble bi dafay perte ensemble bi actuellement nii ñi ko maanaam le fait que ñu dóor ko si élection européenne yi dóor yi métti mu wàññeeku tas ensemble c'est-à-dire que xam na ni dootul amati majorité bay am premier ministre waaw aussi tamit xam na ni am États-Unis comme ni ma ko waxee Joe Biden dafay perte ndax Joe Biden sànq rek benn journaliste mi ngi koy posé question ni ko yow fan nga teg ni Donald Trump manu yor réew bonne confiance nga am ba ni di yor réew mi quoi
mais Joe Biden dafa nar ba dafa tourné dem yoonam ba léegi tontuwul si question boobu pour wax la que ni ñoom xam nañ bu baax que ni ñoom li leen desee bareeti ba tax na ñoom ñëpp ñoo ngi préparé wu di lem seen dëbës Macron mi tey bu élection amoon tey dafay wàcc loolu moom ku nekk xam na ko moo tax daal seen affaire mi ngi dem si fin daal tey kon nag tey bu fekkee maam dañu wëlbatiku ni sawaay ñëw na wax maanaam tey waxtaan buy am Zelensky la ñu wax ni waxtaanal mais ñoom duñu waxtaan ndaxte ñoom yàgg nañ di wax ni Zelensky mooy cëgal guyam ñun suñu yoon nekk ci affaire kon tey bu fekkee tey dafa dañ dem ba américains yi di waxtaan kon bu boobaa population américaine yi kii citoyen ukrainien yi dañ naan Zelensky daf nu yàpp soo li mu doon def nii yëpp li gaa doon wax dëgg la que ni dañ ko doon def loolu moo tax affaire stratégie la tey bu demee ba waxtaan bi am Zelensky mooy waxtaan te aussi tamit Russie xam nañ loolu moo tax bëgguñu rey Zelensky moom mooy waxtaan mooy signé décret am bu fekkee ni Israël dal na ci kaw Hezbollah maa la wax ni Allemagne du bàyyi Israël ginnaaw même bu tooñee ndaxte Israël ñaata charte Nations Unies la xotti ñaata te loolu déjà loolu tooñ la weesuwul tooñ aussi tamit Nations Unies teg benn charte nii mu jël charte bi dem ba digg Nations Unies xotti ko loolu bu dul tooñ lu ñu doon déjà loolu rek si gàttal daal Israël ni bu doon beneen dëkk ba léegi dal nañ ci kawam doon beneen dëkk ba léegi américain yi dal nañ ci kawam mais li muy def noonu moom rek moo ko sànni te dara fekk ko si kon nag tey li mu def noonu tey bu demoon ba dalaat ci kaw bu daloon ci kaw Hezbollah tamit du mujj fenn maanaam daal gars yi dañ koy jàppale même bu tooñee tamit dañ koy jàppale bien vrai que français yi ñoom bëgguñu xeex boobu am ndaxte foofu dañ fa am seeni intérêt mais teewul dañ jàppale Israël loolu moom lu ma leer la waaw si gàttal daal Israël dafa mënul sumb ñaari guerre Hamas ak guerre Hezbollah bu ko sumbee ñaari bu ko sumbee day doon ngandi problème si moom te bu boobaa gars yi duñ ko mën a boole guerre Ukraine ba la ngay gis actuellement ni gars yi ñaar lañ bëgg a gérer mooy bu Ukraine bi ak bi Israël sumb digganteem ak waa Hamas moo tax nii daal looloo tax tooñ bi dul tooñu jinne waa Hezbollah def nañ ko te taxuñu réagir militairement lu dul ay fayanteeg lu dul Israël waa Hezbollah bu nu moytul daan dal seen kaw ak pérétal kese mais ñaari front yi si boppam ndaxte Israël bëgg na sumba guerre mais am na yenn dëkk yoo xam ne am na yenn kuréel yoo xamante ni bu ko sumbeek ñoom foot sa territoire am dana yàqu te Israël loolu lay suuraale ñoom ak États-Unis ñoo yam benn philosophie ñoom kenn kese la ñu ñeme muy waa Hamas ndax ñoom ay roquette lañu yor mais waa Hezbollah ay bomb lañu yore bépp bomb bu Iran yor waa Hezbollah yor nañ ko waaw loolu noonu li mu def xew waa Hamas looloo tax américains yi ñoom doon proposé waa Irak ni nanu tëjal Iran seen jaww ji ndax ñu bañ a indi ay munitions ndax xam na ni actuellement ni affaire fi mu jëm xeeñul neex mais ñoom waa irakien ñoom bien vrai que ña fa nekk am na benn côté boo xamante ni américain la ñu àndal mais am na benn côté boo xamante ni ñoom Iran la ñu àndal looloo tax affaire du yomb ci américain yi waaw ñoom avant ñuy néewal doole waa Israël avant muy néewal doole waa Hamas rek dañ leen ceinturé ba pare waaw boo gisee ni mu doon nangoo seen territoire boo xoolee côté Jordanie bi dañ dem ba ëmbalee nga xamante ni amul fenn fuy dugg arme
léegi bu ko neexee lu leen neex def te dara du leen si fekk su leen neex nangu te dara du leen si fekk te ku yëngu ñu ray la loolu moo tax foofu yomb mais côté Liban bële bu fekkoon ni am nañ li leen gënal mooy nangu nañ ko bu yàgg mais actuellement ni géopolitique mondiale fu mu toll ak technologie fu mu toll nga xamante lépp lu Israël yor ñoom yor nañ ko loolu du yomb pour Israël nangu territoire u Liban wa surtout waa ndaxte surtout kii fi mu nekk waa Hezbollah fi mu nekk dafa arrangé Liban sinon gars yi nangu nañ ko bu yàgg bu dul woon Liban bu dul woon waa Hezbollah kon gars yi nangu nañ ko bu yàgg mais ñoom dañu xam ni Israël fii la jëm si au plus tard lii da koy jéem a nangu boo moo tax gouvernement bu Liban bi d'une part ñoom dàqunu le fait que Liban le fait que Hezbollah nekk foofu ndaxte ñoom nee nañ carrément bépp bombe boo xamante ni doon nañ ko seen capitale dinañ jàkkaarloo Israël pour wax la que ni ñoom waaye Hezbollah la ñu àndal